nekk damay daal di ziar ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk yi nekk si hôpitaux yi ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gën a fëgg seen bopp ba ngi daal di delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy ñu nekk si prison yi nee naa ñoom itam saa bu obligaté rek dañuy daal di jàkkaarloo ak ñun toog di ñu seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla yàlla na yàlla defal leen jàmm bu baax ñu génnaat si jàmm ak salaam daal di ku fa génn rek yàlla boo fa delluwaat si barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam ay ca mu ngi noonu seen émission Mayna Show tàmbali na dañuy daal di jàll léegi rek daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Diop Gane Tabara nuyu naa la bu baax a baax jolo sa wàcc waay di la ñaanal yaa defal la jàmm daal di la bàyyi si kanamu njaboot bi nga yàgg fi loolu te ànd ak wér ak bépp yaay ñuy Dramé kaa ngi soose bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa ñu ngi koy ziar baax a baax si àjjuma ji ziar képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun ñu seetaan ziar aussi suñu mbokk internet yi ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk extérieur Sénégal de l'extérieur ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax jëleen seen wàcc waa ayca comme damaa xaw a tardé xam nga man damaa dëkk si tardé man damaa mën a tardé temps yi damay daal di jàll régie rek bu baaxee rek ñu daal di may jox sama premier clip muy soxna Zeynab mu woy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar ñu daal di koy may bépp taalibe Cheikh may képp koo xamante ne yaa ngi safoo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar si borom bone carré bi nga xamante ne ñëpp ko gëm te gisuñu ko ndax melokaanam ak nu mu meloon fépp lañ koy waxtaanee dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla yokku leeram tànn si barkeem si barke Seydina Mouhamed damay daal di jàll régie rek ñu daal di may jox soxna Zeynab ñu daal di ñëwaat si plateau bi
macha allah ki nga xamante ne moom mooy soxna Zeynab ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla gën a wér baatam yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi def lu muy def nee naa képp koo xamante ne yaa ngi def li soxna Zeynab di def rek wala ngay nekk di wax comme li may def dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla gën a def jàmm yàlla gën a wér baat yi daal di yokku li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi ndax xam-xam si la lépp aju loo xamante ne mënoo ko rek doo ko mën a def dañuy daal di ñaanal ñëpp jàmm ñaanal képp koo xamante ne rek soppee soxna Zeynab nga may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy Umpaañ Lisa borom boutique sëñ Babacar fële sa couragement ma jox ko bu baax a baax jox ko suñu yaay Nogoy Diop ak suñu papa Pape Diouf ñoom ñëpp jox nañ ko di ziar ñëpp nee naa ajjuma dafa nekk loo xam ne comme ni ñu koy waxee nee nañ ajjuma bés boo xamante ne la bés bu sell la képp koo xamante ne toog nga rek daal di ñaan soxla suñu borom da la koy may dañuy ñaanal ñëpp rek ak ñi nga xamante ne ñoo fi jóge démb di jóge fi tey tamit ñaan leen baax a baax ñoom tam yal na suuf royof seen kaw mais instant bi dafa am lu xew dafa am loo xamante dafay nekk mooy li nga xamante ne mooy dund gi cher na ndax dama dégg sànq télévision ñu doon wax ne démb laa dégg waa Touba di jooy ñoom nee nañ kilo soble 2000 francs lañ koy jaayee affaire bi yéem ma mu jaaxal ma ne mais kilo soble bu jëlee 2000 mais ñi est-ce que dañ cappateen màggal gi di paree ñëw mais ñoom da wax dëgg yàlla dañoo nekk ñoo xamante ne ñu yéwén lañ si seen bés ñoo xamante ne xeebuñu dara seen bés nee naa kilo soble bu daroon 500 dañ koy jënd mais dafa am loo xamante ne dafa raisonnable lu toll ni soble sànq maa ngi avant may ñëw maa ngi dégg benn taximan xam naa li mu dégg moo ko jaaxal mu gis benn femme daal di jënd soble saako soble teg ko di paree dem mu koy laaj ne ko ñaata nga ko jëndee mu ne ko 18000 imaginel nga jënd saako fii soble 18000 dem ba fële Touba nga xamante ne mu ngi Dakar mu ngi Sénégal bu génnoon Sénégal sax ala rawati mais mu ngi Sénégal ñu ne saako soble kilo soble 2000 actuellement moom wakaam moom kilo soble 800 la fi jar kon xam naa bu dee Touba la xam naa lu mu jël oto dem foofu moo tax mu jar 2000 mais daal doy na waar ceeb bi cher na dugub bi cher na dëwlin cher na mas yi doon jar juróom sax léegi dafa cher ñettay 100 francs la lépp loo xamante ne juróom la doon jar yokk nañ ko léegi def ko fukk ak juróom wala 100 francs xam nga comme ni nga ko waxee il faut que ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum lekk bi économie il faut ñu dimbali ñu bu baax a baax di dugg si biir boutique yi aussi di xool li nga xamante ne moo fa am parce que des fois da ngay daal di jaay loo xamante ne nii dañ 100 francs dañ koy jaayee nga jël ko yokk si juróom bonbon yi doon jar 100 francs léegi 125 xale yi dañ koy xuntu comme ni nga ko waxee képp koo xamante ne yaa ngi jaay rek il faut nga bàyyi si xel bu baax a baax même lu ñu ko yokk fa nga koy jëndee am na prix boo xamante ne raisonnable bu nga koy jaay nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd sa loolu imagine kilo soble 2000 francs kon kilo ceeb léegi ñaata la jëm xanaa kon 2500 lañ koy jaay ndax ceeb a gën soble ndax ceeb ñi dafa fréquent ñi dañ koy lekk chaque instant dañ koy lekk tous les jours kon nag mënul ñàkk dañuy daal di wax rek képp koo xamante ne da ngay jaay nga wàññi li ngay jaay te xam ne bénéfice lu mu tuut gën a neex bénéfice lu mu tuut gën a neex dañuy daal di interpeller ñëpp rek ñi nga xamante ne mën nañ si jàpp rek ñu daal di si jàpp bu baax a baax mais aussi damay nuyu ki nga xamante ne aussi moom mooy suñu monsieur le maire Abdou Aziz Gueye ma nuyu ko bu baax a baax moom itam jox ko waa ci waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan bu ànd ak wér yàlla mu àggale liggéey bi ak jàmm yàlla woyofal yan bi lool macha allah Gueye ndax moom comme ni ma ko waxee nee naa dafa bëgg beneen xar kanam Wakaam mu daal di rafet daal di nice comme Wakaam dafa fekkoon koo xamante ne da ko doon liggéey muy monsieur le maire Samba Bathily Diallo mooy ancien maire bi fi nekkoon ñu koy ziar bu baax a baax moom itam si àjjuma ji di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm moom itam ndax liggéey dafa liggéey bu am solo ba tax keneen daal di gis rek daal di bëgg a jëlewaat liggéey bi feneen yóbbu ko feneen te noonu lay demee as liggéey bu fi nekkatul aussi keneen moo fi daal di toog daal di yóbbuwaat liggéey bi feneen kon rek comme Wakaam la rek lépp Wakaam la dañuy daal di jàppalante daal di yombal liggéey bi lool ndaxte nee naa la bu ñu bëggee Wakaam bu baax Wakaam bu set Wakaam bu changé xar kanam il faut ngi daal di nangu li nga xamante ne rek moom moo am li nga xamante ne aussi moom la ñu bëgg si Wakaam il faut ñu nangu ko nee naa maa ngi nuyu bu baax a baax waa Dakar Plateau maa ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu waa Medina Fass Gueule Tapée Colobane waa Ngor waa Yoff waa Wakaam nuyu naa ñëpp nee naa maa ngi dem ba extérieur nuyu ko sama tante bi nekk sama rakku yaay ñu koy wax tata Ndeyrama Maram Samb mi ngi ba France maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Omar Malick Ndoye moom ba États-Unis moom itam day daal di suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak man ziar aussi
nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne depuis cité avion dama naan Batrin ñu ne ma foofu du Batrin avion la kon bàyyi ma ne cité avion ma ziar bu baax a baax moom itam jox ko wàcc waayam ziar képp koo xamante ne rek yaa nga fa ziar ñoom sàkku na ñoom Xadi ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax nee naa su ma ko jógee daal di wàcc ba Yoff ziar ki nga xamante ne moom mooy Tan Tabara Tan Tabara maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar aussi ñoom Tan Fa Samba ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi Yoff ziar naa la bu baax a baax Tan Facaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak Facaw Zal maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu ay doomam yëpp bàyyi ma kenn ki nga xamante ne moom mooy Mam Ware maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom bëggul may wax mais des fois man damaa xaw a kii bëgguma denc dara mu yàgg si man mais maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar ko bu baax macha allah di ko jaajëfal di ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy suma bàjjen yi nekk Victor yëpp ziar naa ñëpp ziar Wakaam ñëpp quartier yëpp dugg naa fa ziar ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloo ak man nag ziar naa la ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy coiffeuse yi fi nekk ndax nee naa la coiffeuse yi man ñëpp samay xarit lañ macha allah ndax démb gis ngeen la ma génnee démb damaa ñëw def perruque bu marron xaw ma marron la xaw ma weex man daal xaw ma genre ñaar yooyu ban la si doon mais man xaw ma marron la xaw ma weex la mais jaaxaloon na ma daal couleur bi daal xaw naa sàkk Jama TV doy na waa ma daal di ñëw ànd ak Jama TV rek daal di def belli def émission bu neex daal di ñëwaat tey nag mu tegalaat ma démb blonde la ma jox tey noir la ma jox nee naa boo leen bëgg si métier yi rek parce que été bi dafa ñëw ku nekk bëgg na bañ bëggul lay sonal sax sa bopp perruque da ko defal uniquement képp koo xamante da ngay dem da ngay yëkkati rek dëppoo def sa bébi xel ba mu rafet nga daal di génn te day mel ni rek comme da nga ko lettu naturel parce que gars yi may laaj ana rasta yaa ngi si biir lett yi xanaa kon du Binta man mi ngi noonu maa ngi ziar Binta bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo nekk fii salon Binta mi ngi fii nga xamante ne moom mooy cité assemblée cité ASECNA maa ngi koy ziar baax a baax ziar waa salon ba yëpp bàyyiwuma kenn sama numéro téléphone nag mu ngi noonu seen bas écran nee naa mën ngeen a woote si 78 116 82 38 su ko defee rek ñu daal di waxtaan émission bi dama leen fee toogal mais seen émission la yéen a ko moom dama ñëw rek toogal leen fi képp koo xamante ne bëgg nga looy wax ak looy jooytu rek da ngay daal di woote rek comme ça ñu daal di koy waxtaane damay daal di ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile borom bés bi tey ndax tey Assane Fall dañ koy sargal fële sa man tur bi dama koy xaw a arc-en-ciel xaw ma nan arc-en-ciel fa lañ koy sargale moom Assane Fall macha allah maa ngi woo ñëpp rek ñu daal di dem fële si côté Nirvana la balaa ngay egg Nirvana fa la arc-en-ciel nekk fa la ñuy sargalee ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall tey le 19 incha allah dañ koy ñaanal moom tamit yaa defal ko jàmm ndax nee naa Assane Fall kuy liggéey ku nekk rek mu ngi sa ginnaaw daal di lay jàppale borom global textile mu baax mi man samay émission lu ma fi mayee rek si tissu rek moom la mooy jël ay tissu yu bëri jox ma ko ne ma naa koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote tey lii defe naa ñaara si des ginnaaw suba war naa dem jëliwaat li nga xamante ne moom moo ci topp mais damay daal di jàll régie bu baaxee rek ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang mu Serigne Saliou moom mi nga xamante ne macha allah sama xarit la sama doomu ndey la macha allah mu bëgg ma man itam mu bëgg ko ndaxte milieu bu ñu si nekkee dañuy rafetal rek ba mu daal di baax damay daal di jëlee ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk may ko waa extérieur may ko waa banlieue ñëpp may ko waa Wakaam waa Ngor Yoff ñi nga xamante ne fa laa jóge muy Guy Sool may naa ko cantaay yëpp képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Mouhamed Niang di bëggee Serigne Saliou mbaa ngay bëggee Serigne Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou moomu jox naa la ko ñu dem jëli léegi ab Samina Assal ñëwaat la si plateau bi la muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñëpp xam ni yaay joojo waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay joojo waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñëpp xam ni yaay joojo waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay joojo waaye xaadim xabatu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tudd xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay joojo waaye xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ naaram bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay joojo waaye xaadim teewe aadama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay joojo waaye xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu leen
gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale mbégte mi na fës waaw dëkke sa ree neex ñu tàmbale gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale baal ma jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bi gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale ale taarix ba mooy ama jesisin at ma dem ba ma dem ba xaritu yow ma sabti sa miina sar miina sar bi xidmati muxtaari sari safar weeru jant la gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale jaayante ka waral njëgam la moo jur sa jàmm jee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale waaw dem gi cant la waaw dellu si gi ndol li cant la gaañi fobu leen safar gi door nañu bégale weer wi lañu daan wala na toom yor ko ful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal ge gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale bay gi jolli na ndimbalu duniya ngi dambe na gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégale magal gi ñun la war ñëpp la war jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte magal gi ñun la war ñëpp la war jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte kuy ñooñoom soññikul bis bi nu mu jël te yegg ëllëg sunu waaji mbégte mooy sunu mbégte yoonam wenn yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tey mbégte mooy sunu mbégte jam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiitinul ñépp mbégte mooy sunu mbégte nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet te ñoñom ya mbégte mooy sunu mbégte bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax mbégte mooy sunu mbégte ndax murit bi texem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte def ci it li nga man ren jël te sa taala la neex berne gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte naan gi lépp na doy nay serlu te jër kafek meew lépp nay fu mbégte mooy sunu mbégte yor yor gi ndeke la sañ sel ba mu yiw nga taj añ joxe doom ya mbégte mooy sunu mbégte kuy way na nga ko may kuy jàng nga teral nde bis bi bisu feet la mbégte mooy sunu mbégte gan ñi ñépp na bég bul xeej ak i seen amul njaay ku ma laaj sëy mbégte mooy sunu mbégte genn néeg yi dalal mat la ventilo kilim ndox bu mu manqué mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñépp di tal fekkee gën a man bu ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñépp di tal fekkee gën a man bu ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte Aïcha macha allah ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang comme ni ma ko waxee sànq rek ñu ngi koy ñaan baax a baax yàlla na yàlla gën a wéral baatam yàlla defal ko jàmm baax a baax may ko carrière bu gën a gudd ndax macha allah dundam am na njëriñ ndax la muy def neex na dañuy daal di ziar ñëpp rek képp koo xamante ne muy tijaan bi muy murit bi di laayeen bi di ñaseen bi ak loo mën si doon rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si àjjuma ji di leen wax juma mubarak Aïcha ba léegi damay daal di insister rek si li nga xamante ne moom mooy si numéro téléphone bi képp ku bëgg a participer rek nee naa la tissu yi mu ngi fi ba pare aussi paasu màggal mais duñ ko joxee léegi dañuy xaar ba si kanam paasu màggal dañuy xaar màggal gën a jege si ñu daal di joxe li nga xamante ne moom mooy paas yi damay daal di wax aussi que ne safar gi mu ngi ñëw dañ koy daal di waajal képp koo xamante ne rek bëgg nga sa safar daal di génn fi nga xamante ne moom mooy Wakaam daal di dem feneen foo nga ñëw oo ki nga xamante ne moom mooy Jama TV ñu daal di ñëw ba fi nga nekk daal di def li nga xamante ne moom mooy safar gi dañ koy waajal nag nee naa safar du yomb parce que ni ñu koy waajee moo garaaw
ba pare nag jëm ak yéen li nga xamante ne moom mooy màgg dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla gën a defal jàmm defal ñu lépp lu ñu bëgg te lu ñu sumb rek daal di si egg si jàmm ak salaam bu boobaa ñu xam ne lépp dëgg la ak Jamaa TV nee naa dara du taxawaalu dara du tendeefal duñu jël seen image ba pare bàyyi ka noonu te duñ ko teg maa wax nii ragal lu ko wax ay ca mi ngi noonu damay daal di wax rek képp koo xamante ne bëgg nga ñu jëral la li nga xamante ne moom mooy sa safar da ngay daal di woote si numéro bii nii ñu daal di ñëw ba fa nga nekk incha allah te incha allah man duma bàyyi benn waañ safar gi bu jubee fu ne laay dugg fu ne laay génn ànd ak yéen incha allah ñu demaat fi nga xamante ne moom mooy Touba nee naa la du yomb màggal nag ñi dañ koo namm dañuy daal di ñaan rek yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam si barki Seydina Mouhamed léegi képp koo xamante ne bëgg nga dem yal na yàlla yombal la paas bi ku bëgg a paas tamit bala neexee mën ngaa woote fii rek ma daal di lay jox paas màggal ziar naa aussi waa cité avion ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa Sacré-Cœur 1 2 ba 3 ziar naa leen bu baax a baax ziar waa Médina bu baax ziar waa Colobane ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Richard Toll maa ngi nuyu ñoom ñëpp ndaxte démb dégg ngeen fii ku dëkk Richard Toll dugg na fi daal di wax li nga xamante ne moom mooy doléance am waaye man tey damaa àbb téléphone pour mën a xool sama émission kii di ma jox ma iPhone xam nga lii ñaawalaate la xam nga lii c'est pas normal du gis ngeen damaa àbb téléphone pour mën a jël xool li nga xamante ne moom mooy commentaire yi mën a lii samay commentaire Mariama Siré Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi ziar aussi Jules Kandé maa ngi koy ziar bu baax a baax moom actuellement mu ngi seetaan maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waam di xool ñi nga xamante ne yëpp ña nga fa di xool nañu def mais man daal boo leen bëggee dégg-dëgg rek maa abal téléphone pour ma xool li nga xam balaa ñu may gis fooy dama yor téléphone bu bees moom ma ko suñu caméra woman bi moo ma ko abal nii pour ma xool samay commentaire ndax su dul loolu làmbaay ñaaw mi ngi noonu dafa xam nag nan laay def ba daal di am li nga xamante ne rek moom mooy Mia Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa Italie yëpp bàyyuma kenn maa ngi lay bëggee bu baax a baax chéri man c'est que jëkkër yi damay bëgg a wax turam mais daf ma xaw a diis chéri kor mag Diagne wala du noonu man de loolu laa jàpp maa ngi lay ziar bu baax ziar ñi nga xamante ne ñëpp fa la ñu nekk ziar aussi Nafi Dramé mi ngi ba Allemagne maa ngi ko ziar bu baax a baax daal di nuyu Jibril caatu taaram jaxate mu ngi moom tam ba Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax moom mi nga xamante ne xam naa bu yëgul woon ne aw ma téléphone nag léegi mu dugg bu yëgul woon ne aw ma téléphone léegi mu daal di dugg maa ngi ziar bu baax a baax ziar waa Médina ñoom ñëpp nee naa Médina dama fa am ay nit macha allah maa ngi ziar Kiné Gueye bu baax a baax Kiné maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Khadissa Chéri Chimère maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcci waayam di ziar képp koo xamante ne rek si Amazon nga bokk rek daal di dëkk Médina ziar naa bu baax a baax ziar naa aussi Amazon Pape Diop yëpp di leen souhaiter juma mubarak nee na macha allah xale yi dañoo jongoma xale yi dañoo mel ni leen neex moo tax dama daal di wax dara rek damay daal di jox présidente daal di ko jox mu daal di koy partager si nga xamante ne moom mooy si groupe bu Amazon yi Pape Diop yëpp ziar naa ñëpp bàyyi ma kenn ayca bu baaxee man bëgg naa man damay bëgg toujours rek ki nga xamante ne moom mooy sama photo ATT bi ma gis ko fii su ma nee nekk rek ma daal di dem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy préparé li nga xamante ne moom mooy seen gàmmu daal di tëb télé yëpp nag ñëw ba Jamaa TV rek daal di ko fi ne dajj teg ne ñun lañ bëgg liggéeyal àndandoo ak ñun si liggéey bi ba keroog ñuy daal di pare dañuy daal di jaajëfal rek bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy monsieur Sarr monsieur Sarr maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax moom nee naa kóolute la am doo daal dañuy jox li nga xamante ne moom mooy li ngeen gis sans ginnaaw waa ATT ñu ngi nii aéroport Travel Tour la képp koo xamante ne bëgg nga dem mag gàmmu Fès sama Maroc da ngay daal di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ku bëgg nag ATT nee naa la dañuy dem si trois dëkk dinañ dem Marrakech dinañ dem aussi fi nga xamante ne moom mooy Casablanca dinañ dem aussi Fès si 800000 kese nga def sa shopping def sa lépp li nga bëgg foofu nag dañ fay dem incha allah rabbi le 15 le 5 la ñuy dem le 5 octobre incha allah daal di ñibbisi le 15 octobre mu ngi noonu ngeen di seen képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woote bëgg nga dem ziyaara ji li nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane ba tëdd fële sa Maroc da ngeen daal di woote si numéro 77 104 67 57 77
104 67 57 mooy numéro téléphone wala ngeen woote 77 653 30 85 wala rek ngeen daal di dem ci seen email ngeen def aéroport travel tour @gmail.com ngeen daal di dugg si rek incha allah lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko si leeral di ngeen ko am wala rek ngeen daal di dem fii si Ngor Almadi boo leen demee di ngeen fa fekk agence ATT incha allah képp koo xamante ne rek bëgg nga def dem gàmm boobu te dañ ko waajal dinañ fi am ay plateau ak ñoom te dinañ dem aussi fekk ji leen fa nga xamante ne foofu la ñu nekk di fa liggéey incha allah dinañ jël aussi ñi nga xamante ne ñëpp mosoon nañ leen yóbbu ndax dégg naa ñoom ànd ak ñoom voyage dafa neex dafa neex trop te xam naa dinañ si xam dara incha allah ndax ñun ñii duñ fi toog ay ta mi ngi noonu damay jaajëfal bu baax a baax waa ATT remercier aussi nga xamante ne moom mooy tonton Babacar Gauche ndax lépp moom la macha allah dañ koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi seen directeur muy monsieur Sarr maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam ay ta mu ngi noonu bu daal di baaxee da nga indi ma ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile ndax nee naa la moom tamit bàyyi ma benn yoon lépp loo xamante ne Jama TV mi ngi si rek daf si daal di nekk daal di ñu bëgg nag moom daf ñoo bëgg te bëggantuñu ndax bu ko neexoon nekk tissu dafa seer lii dafa cher mu daal di ñuy bàyyi rek ñu daal di wéyal suñu bopp mais moom itam yàqu fi dara moom Assane Fall borom global textile moo ñu ànd ak sama ñaari sponsor yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jàppale si télé bi jàppale ñu aussi si émission yi ñuy def day joxe numéro Assane Fall mu ngi noonu seen ginnaaw 77 967 78 88 loolu mooy numéro Assane Fall képp koo xamante ne bëgg nga tissu bu rafet mbaa màggat gi mu ngi ñëw gaa yaa ngi jënd ay tissu mais tissu yoo xamante ne am naa fa dégg naa fa aussi brodé perxa loolu moom mënuma ko woon wax xam naa léegi la ñëw sama xel rek man moom tamit perxa brodé macha allah brodé bu rafet la te nee naa màggal gi xale jigéen dañ see sañse nee naa chaque heure ak sañse bi xale jigéen ñi sañse kon nag loolu boo leen ko bëggee da ngeen di dàggu ba fi nga xamante ne moom mooy boutique Assane Fall borom global textile rek lépp loo xamante ne bëgg nga si tissu sañse ak loo bëgg même li ma sol boo si bëggee da ngay daal dem si Assane Fall am na fa da ngay daal dem si moom incha allah rabbi rek mu daal di lay daggal defaral la ba nga baax te moom boo demee ne ko lii laa bëgg rek da lay defaral ba mu baax moom du la laaj ndax bii baax na wala dana laan jëlal lii boo ko solee dina la jàpp dina baax si yow rek nga daal di koy jël dem dagg ko soo ko gis sa bopp ay ci Assane Fall ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit di ko jox waa ci waayam di ko souhaité aussi juma mubarak maa ngi wax aussi il faut ma daal di demaat fi nga xamante ne moom mooy régie bu baaxee rek ñu daal di may joxaat parce que instant bi damaa xaw a am tuuti retard te bëgguma timis fekk ma fa xam nga tamit ngay kii timis fekk la fii ngay mooy loolu mais damay jàll régie rek bu baaxee rek ñu daal di may jox sama beneen clip ñu daal di ma koy jox ndax nee naa bàyyi daam di tax di ko laaj saa boo ñëw télévision bu baax la gis rek ñu naan boo demee naa ko jox sama yaay bu baax a baax jox ko ñoom ñoom taan njënde ñoom ñëpp may naa leen ko bu baax a baax ñoom tata Ndeema ak tata Mbël la ñoom taa Xadi Gay ñoom ñëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek toog jàkkaarloom ak man ak di ma seetaan aussi jox naa la ko bu baax a baax ay ca nañ dem jëli ji bàyyi daam yaay bi léegi ñëwaat si plateau mi ngi noonu kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Baye Dame yaay macha allah moom tam mu man li muy def lool dañ koy jaajëfal bu baax a baax ni ko ñaanal yàlla moom tamit fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fi yàlla eggale si barke Seydina Muhammad mais man nekk bëgguma ambiance man am na ñu ma bëgg gën a bëgg ambiance ñu nekk si biti ñoo xamante ne tooguñ si plateau bi mais ñoo ma gën a bëgg ambiance macha allah dañuy jaajëfal ñëpp rek di daal di wax ne rek comme ni nga ko gisee rek li nga xamante ne moom mooy dund gi il faut ñu wax si ñu daal di koy wàññi li nga xamante ne aussi moom mooy tentative yu bëri na tey journal bi lu nekk nga dégg xale jigéen ñi nga xamante dañ doon def seen bac ñu di leen chantage naan ay man maay joxe léeg maay joxe la leen wala nga pare bëgg a liggéey ñu la naan ay maay directeur nangam jël la fowee la ba pare filmer la di la chantage xam nga loolu dara gënu koo metti ba tax na rek képp koo xamante ne rek jeune nga nekk di liggéey mbaa ngay ak jàng loo mën ci def amal sa fulla ak sa fayda ndaxte bu yàggee boo amee ak fulla ak fayda li nga bëgg di nga ko am mais bu fekkee da ngaa mel ni comme ñi mel ni man rek doo am li nga bëgg ndaxte lu ne rek dala koy jaral lu ne la koy jaral iPhone jaral na la ñu oola benn jour li nga xamante ne moom oto jaral na la ñu oola benn jour li nga xamante ne moom mooy kër ak lu mu mën ci doon nga alalu àdduna boo fi nekkee il faut ngay doylu boo doyluwul rek du baax moo tax dañuy daal di ñaax jigéen ñi surtout jigéen ñi ndaxte li metti yëpp si ñoom lay daal muy ñun jigéen lu métti yëpp si ñoom lay dal am na ñoo xamante ne dañuy bëgg jigéen topp ko rien que pour rek xam ko jaral na leen sax ñu takk ko benn jour ba deuxième jour ñu bàyyi ko mu dem wala ñu takk la def la lu leen neex bu pare wacce la fi dem xooli ji leneen wala ñu nekk si leneen xam nga loolu yëpp dafa xaw a métti mais ba léegi rek nañ gën a am suñu fulla ak suñu fayda ba tax na nga comme li ñuy wax
nee nañ uude nu mu la gisee moom la lay ëwalee man ak nu ma mënta mel si yow du ma nangu nga di ma fowee du ma nangu nga di ma chantage si yenn yi du ma ko nangu kon nag nañuy am suñu fulla ak suñu fayda surtout ñun jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jur ñun ñooy nekk ay yaay parce que tey jii ak loo fi mënti def jigéen defam moo gën a garaaw ndaxte bosam day wéy mais am na góor ñoo xamante ne la ñu def bëri na te des fois kenn du ko dégg moo tax il faut ñuy góorgóorlu ñun jigéen di daal di fonk suñu bopp jàpp suñu bopp ndaxte loo gis lu nekk rek dafa am lu koy waral ba tax na rek képp koo xamante ne bëgg nga lu baax bëgg aussi tedd bëgg aussi bañ a jaay sa ngor il faut nga nekk gor parce que gor yombul di nga gis lu nekk àdduna fii lu nekk moo fi am ba tax na dañuy daal di ñaaxaat bu baax a baax jigéen ñi rek ñu gën a góorgóorlu ak suñu mënti nekk bul xeeb sa métier. loo mën ci nekk boo ko xeeb liggéey la ndax lan moo bon mooy que nga jóg di tàllal sa loxo wala ngay taxaw si mbedd yi ñi di la jël di la yóbbu looloo metti amaana ñi koy def sax am na lu leen si dugal wala am na loo xamante ne dañ ko jot a dund metti si ñoom ñu yaakaar ne àdduna dafa jeex foofu te alors que non képp koo xamante ne lépp lu la mas a dal rek da ngay dëgër daal di jóg fighting ñafe sa life ndaxte loolu rek moo fi nekk ndax loolu mooy tax ñu wekk la loolu mooy tax nga ñu jox la fulla ak fayda ay ca mu ngi noonu defe naa damay daal di jëliwaat sama beneen clip léegi-léegi ndax nee naa leen tey moom amul xaar tey amul xaar danga may daal di joxe ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Laye ma daal di koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre may ko waa Yoff waa Cambérène waa Malika ñoom ñëpp may leen ko bu baax a baax bàyyi ñu kenn ak sama yaay ma may ko bu baax a baax may ko Dramé kaa ngi soose dem ba Bourga fekk fa tonton Seydina ak Tata Khady ma may leen ko bu baax a baax ak waa Bourga yëpp bàyyi ma kenn Mbodj chéri madame Sangaré maa ngi lay ziar baax a baax yow itam di la jox sa wàcc waaye nee naa man macha allah xale yi moom samay xarit lañ Mame Mbaye Laye nekku fi amul benn wayu laayeen rek bu fa nekk rek ngeen daal di ma koy sànni waaw bëgg naa bu ñëw bëgg naa na nekk laayeen rek bu ñëw bëgg naa na nekk laayeen le temps que ngeen daal di ma génne foofu aussi numéro Binta ma daal di koy jël moom itam moom Binta macha allah ndax nee naa tey moo jaar si maquillage bi jaar si li nga xamante ne moom mooy coiffure bi moom tamit macha allah bàyyi ma ñaaw benn yoon ndaxte nee naa su ma demee télévision demee nu ko neexul sax daf may woo ba ma ñëw mu ne ma carrément doo demee nii il faut nga defaru ba rafet télé boo fay génn da ngay defaru macha allah moo tax saa bu ma demee rek ma defar ma ba ma belli gis ngeen li nga xamante ne moom mooy perruque bi ay perruque la yoo xamante ne moom moo koy jaay moom Binta cherul dara nag cherul dara perruque yi am na couleur bu nekk ku si bëgg rek da ngay daal di ñëw fii nga xamante ne moom mooy cité Asecna mbedd bi nga xamante ne moom mooy jàkkaarloo Brioche Dorée moom ngay jël boo ko jëlee première koñ deuxième nga def à gauche continuer ba keroog ngay daj salon bi moom Binta nee naa la lu baax la fa am day def pose ongle day def lépp lay def Binta moom bàyyiwul dara képp koo xamante ne bëgg nga si perruque yi wala nga bëgg maquillage rek da ngay daal di dem fi nga xamante ne moom mooy chez Binta coiffure nekk fii cité Asecna macha allah mu nekk xale bu am jom xale bu mën li muy def nuyu aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoom la fa nekkal Aïda ak sama beneen xarit bi ma nuyu leen bu baax a baax ñoom ñaar ñëpp ay xale yi yaroo fa nekk xale yu mën accueil nit xale yu mën accueillir parce que mooy comme li nga ko waxee rek nit ku nekk fi ngay liggéeyee teg fa ñoo xamante ne boo ñëwee tey dinañ ñeme toog mbaa nga ñeme taxaw mais teg fa ñoo xamante ne buñ ñëwee rek yi mel ni ñooñu yaa nañ si yàlla mosal moom tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax muy salon Marème Yadda maa leen di nuyu ñoom ñëpp ak ñoom Mama Wan ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa ñoom itam sama liggéey dañ see jàpp lool macha allah bëgg ma di ma wan fii may war a jaar di ma wax li ma war a def macha allah ñoom tam maa leen di nuyu bu baax a baax waa salon Marème Yadda nekk ñoom tam Toubacouta kenn du ñoom nee naa foofu itam boo fa demee bëgg ay rasta maquillage ak loo bëgg rek ñoom dañ koy daal di def ñoom itam ma jaajëfal leen bu baax a baax Aïcha ekro ma jël joor wakaam bi bàyyi ma jël joor wakaam bi defe naa gis naa ko fi léegi ñu daal di jël joor wakaam bi rek ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi wakaam képp koo xamante ne doomu wakaam nga rek ma jox la ko bu baax a baax jox ko aussi suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan aussi si YouTube bi jox naa leen ko bu baax a baax képp koo xamante ne rek soppee joor wakaam nga rek may naa li nga xamante ne moom mooy Seydina Mouhamed ay ñu dem jëli ko léegi te ñëwaat. zaman nga si wàllu baay génnoo giiru awliya Cheikh Albunana Aidara ci wàllu baay xutbu zaman nga si wàllu yaay xawsu zaman nga si wàllu baay génnoo giiru awliya Cheikh Albunana Aidara ci wàllu baay
ay dara ci wàllu baay ñun xaadir yi war na noo sant yàlla lool te xam ne li ñu am toolu saadi boo ko ca ne war di bay ba dee ci wàllu baay ay taraay suñu xalifa général bi Cheikh Al Bounana jërëjëfe lañu lay wax yow doon nay saadi boo ci wàllu baay si àdduna si la buumu jaam ñu dog kon niñ naan yaay champ de l'humanité loolu dëgg la yow cheikh na cheikh Saadu Labi looloo waral cheikh turaat naan asaluhu bi siri saada wa aynuhu uluma wal ibada wa daalihi dunuba wa diini qawi summa bi baa'i bahaa wa bil azam kon cheikh na cheikh Saad bu do moroomu gaañi looloo waral ma naan sët day doon doom day nuru Saadul Abi doon nga sa maam Seyduna Muhammad si wàllu baay kon yastaadu fi kulli sana ay saatana Cheikh na Cheikh Saadul Abi yàlla nangu na sa ñaan gi loolu yàgg na nga naan yaa rabbana bizil hilaal shahru siyaami wal qisaal wasi lana rizqal xalaal yastaadu fi kulli sana Cheikh Saad bu yamul foofu mi nga naan waxfir li kulli zaa'iri lana yazur fi shahri sawmika allati faaqa duhur Cheikh na Cheikh Saadul Abi 1917 nga génn àdduna ba 1948 sa doom sa caat ma sa dernier xalifa Cheikh Taalibu ya moo woote ziyaar bi kon yow mi di waaj di ñëw Nimjaat bul xel ñaar mu ne sa ñaan nangu na loolu yàgg na Cheikh na Cheikh Saadu Abi du moroomu gaañi looloo tax ma naan sët day doon na maamam doom day nuru baayam Saadul Abi doon nga sa maam Seyduna Muhammad ci wàllu baay ay dara sa liggéey de rafet na loole sa liggéey de rafet na loole baayu Sidil Xayre am nga way te am nga ndam ci wàllu baay
soxna Cheikh bu na yàgg fi lool te ànd ak wér. macha allah ki nga xamante ne moom mooy Dior Wakaam nekk doomu Wakaam bëgg Wakaam ba daal di jël turam dàkkantalee ko ak Wakaam moom Dior Wakaam dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tam carrière am gën a gudd macha allah ndax nit ku oyof la nit ku baax la macha allah lépp loo wax si Dior rek da ngay daal di bàyyi ndaxte moom nitu kese la nitu kese la da ngay dégg moom sax des fois di laaj ndax moom la parce que des fois comme ni ma koy waxee nit ki dina génnee ay clip mbaa mu nekk télévision di liggéey génn rek bëgg changer daal di dam benn mbagg wala mu changé doxalin mbaa mu changé nu muy defee loolu yëpp amul solo ndax àdduna amul solo ñi nga fi gis ñëpp ñu nekk fi yëpp incha allah un jour viendra da ngay daal di dégg leneen moo tax képp ku nekk àdduna rek da ngay daal di def lu baax ndax way bu baax lu mat a ñaan la ay ca mu ngi noonu damay daal di dugg rek fi nga xamante ne moom mooy si Binta moom Binta ma daal di koy jaajëfal bu baax a baax daal di waxe rek képp koo xamante ne rek bëgg na si li ma def nga daal di woote nga daal di woo Binta wala nga ñëw cité ASECNA cité ASECNA ngay daal di ñëw fekk nga xamante ne moom mooy Binta ayca bu baaxee DG su fekkee man nga maa génneel numéro yi rek nga daal di ma koy dimbali rek daal di ma koy génne mais est-ce que du ma dugal nu mu tudd sax Alboury soxla naa Alboury nee naa Alboury damay bëgg samay émission di ko si dégg muy ci yàlla Alboury daal bëgg naa di ko dégg si émission yi comme ça su ko defee comme ni ñu koy waxee rek nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi soppee Alboury incha allah un jour dina ma sa ñëw fi nga xamante ne moom mooy Jama TV fekk si ki nga xamante ne moom mooy Mayna nee na dina ñëw fii ànd ak ñi muy àndal ñëw ma sot ma noq ma loolu la ma jox Alboury su ma ko mënee am rek mu daal di baax mooy jour li nga xamante ne moom mooy bésu Assane Fall ba Alboury foofu incha allah bu mënee nekk rek nga daal di ma koy jox wala rek nga daal di may jox li nga xamante ne moom mooy il faut ma jël Alboury ndax ma mën a jël numéro téléphone yi nga xamante ne tey jii ñoo ma def nii il faut ma daal di joxe numéro téléphone Binta macha allah ndax nee naa la daf maa maquillé coiffé ma nag te xam nga du ay foo maquillage du ay foo te du ñëpp ko mën du ñëpp mën maquillage normal du ñëpp mën aussi li nga xamante ne moom mooy bopp normal mais ki nga xamante ne moom mooy Binta bokk na si ñi ko mën ndax nee naa Wakaam ñi nga xamante ne ñu fi yor salon yëpp samay xarit lañu macha allah ñoom itam dañoo nekk ñoo xamante ne ñu baax lañu ñoom ñëpp jàppale ma sama liggéey mais nag Wakaam coiffeuse yi fi nekk dañoo mën waa Wakaam dañoo mën mooy waa Pikine bu leen mer da ngeen a mën waa Géejawaay bu leen mer da ngeen a mën waa ñaari tali ak ñi nga xamante ne moom mooy waa xaar yàlla yéen ñëpp nag da ngeen a mën damay dem jël li nga xamante ne moom mooy Alboury bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi woddu ndax tey damaa woor te yaa ngi bëgg a yàq sama koor mais bàyyi xaw ma nu mu tudd bàyyi ba large mais bàyyi am na solo ci réew mi ñu chef alerte état bi am na solo bàyyi daal ci gàttal bàyyi man neex na ma bàyyi neex non bàyyi dañ ciy jóg de macha allah waaw ñun daal ñu ngi noonu bis bi daal mi ngi noonu bisu Assane Fall bi dama bëgg ñu gunge ko yóbbu ko stade mu def li mu war a def xam nga ñaari mbër yi ku ci daan affaire yi jig la nga ñëw seet si waat Global Tex waaw mu def ak yow teraanga ndax moom teraanga moom moo ko yeyoo. dëgg la xam naa si dara man mi di wax ak yow. loolu jërëjëf. ayca bi noonu dama lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di lan ngay wax tey Jama TV. Jama TV waaw télé bu am solo la ci réew mi gis nañu seen i information wax dëgg yàlla kontaan nañu si waaw bokk nekku leen fii tamit buñ ne lii la ngeen ne leela yéen a ngi xool information yi jaar yoon ngeen koy joxe nekku leen fi di sosal kenn wala ngeen di fenal kenn wala ngeen di duulal kenn du dëgg waa Jama TV wax dëgg yàlla sama télé la dama koy seetaan chaque jour wax dëgg yàlla ñu ngi seen ginnaaw de Jama TV. il faut nga ñëw Jama TV. damay ñëw ñu toog yàq seen i wax yàq seen i wax ñun ñooy jël en masse sot la noq la loolu moom duñ ko seetaan moom waaw Jama TV kase ñu ngi seen ginnaaw waaw le télé du peuple yéen la réew mi bëgg ñu ngi fële ca néegi waxaam waaw loolu man maîtrise naa leen de waaw dem leen ci waañ ngeen xool saytulee
Aïcha mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Alboury man Alboury damay faj xam nga gis nga ngeen ko gisee nii boo leen jàkkaarloon ak moom yéen doo leen wax bay ree macha allah ndaxte xam naa ne di ngeen jàkkaarloo ak moom suba ba ngoon bu ñu leen naan leen sax da ngeen naan du ma naan ndax lii bëggoo leen mu di leen rëcc mook magam ji nga xamante ne moom mooy daw TV ñu leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax di bëggee Alboury bu baax a baax incha allah ñoom ñaar ñëpp dinañ ñëw si plateau Mayna Show loolu dañ leen ko promettre incha allah dinañ ko def bu soobee yàlla damay daal di jaajëfal nag ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi toogoon jàkkaarloo ak ñun boole ak seen i commentaire di ñu seetaan ñu ziar leen bu baax a baax daal di ziar aussi waa Facebook waa YouTube nuyu suñu mbokk internet yëpp ku lim rek da ngay daal di juun ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si application bi ñëpp rek nuyu leen bu baax a baax ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax si teewlu bi di jaajëfal ñi nga xamante ne ñëpp ñoo jàppoon si liggéey bi sama caméra woman bi moom macha allah jóoba jubba maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko remercier aussi ki nekkoon régie bu baax a baax remercier suñu DG maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla mekk gudd fan gu ànd ak wér yaa def télé bi nekk ay télé yu bëree bëri daal di remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy sama yaay ndax nee naa su ma jógee di liggéey rek moom moo tax maa ngi koy ziar baax a baax bàyyi fa sama njaboot nag ñu téel ma ko téel bu rafet maa ngi di jaajëfal ñoom ñëpp macha allah jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffure nee naa Binta moo génn si perruque bi nag am na façon yëpp képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woote 78 282 73 45 78 282 73 45 moom mooy Binta mooy def li nga xamante ne moom mooy perruque yi may takk démb ba tey moom moo koy def couleur yëpp am na rek boo si bëgg rek boo ko owee mu daal di ñëw ba fa nga nekk rek daal di la koy indil dañuy livrer aussi boo bëggee itam mën na la ko indil ba fa nga nekk ziyaar ko bu baax a baax encore une fois si maquillage bi nee naa moo jaar si maquillage bi jaar si li nga xamante ne moom mooy perruque bi nag ku si bëgg ak maquillage bi ku si bëgg rek da ngay daal di woote 78 282 73 45 Binta maa ngi ko ziar baax a baax mu ngi fii si mbedd Wakaam en face brioche dorée mbedd boobu ngay dugg rek premier deuxième à gauche ngay tàllal rek ba daal di jot ki nga xamante ne moom mooy Binta maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi tey ki ma habillé muy Tata Yaaware maa ngi koy ziar baax a baax ba Yoff moo ma habillé tey maa ngi koy remercier bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek toogoon nga dañu seetaan di leen jaajëfal di leen jox di dagge nag lundi incha allah ndax may naa dafay daal di noppale ko suba ak ginnaaw suba boobu ba léegi rek maa ngi si seeni bëgg-bëgg Aïcha mi ngi noonu rek suba damay daal di moom sama bopp ak ginnaaw suba def ni yéen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dage lundi incha allah